bam li satiixi Shaama ba wax ja mat. Abdul Masih mu ñëw ci Satiix fekk mi ngi waaj a dee, wax nañ ne Satiix ci jotaay ba sax la faatoo ba wax ji jeexee, boobu mi ngi ci jamonoom ju mujj. ne ko buurub Saasaan moo lay yónni ngir pale ba yëngu, safara sa fay, géntug mu bi saan nga, ay gëlëm di womati fas, dog dexu dij la tasaaroo cim réewam. ne ko Abdul Masih bés bu am njàng bare, borom dokk ba feeñ sallallahu alayhi wa sallam, xuru samaawa bëbbu, safaraw Faaris fay, xam leen ne saam gi doonatul seenuk saam ci gàttal. waaw lam leen firilee gént ga nag mooy xar-xar yooyu feeñ ci seen, maanaam du gént ko waaye mandarga yooyu ñu gis nam lañ ko leeralee, mooy xar-xar yooyu feeñ ci tali bi di pale ba fukk ak ñeent, fukki buur ak ñeent rek ñooy falawaat ci ñoom, nguur ga jeex. moo tax wax nañ ne nguur ga dem na ba ca mujj xilaafa Usmaan ci la seen fukkeelu buur ak ñeent de mbir ya yem fa. léegi nag comme yonent bi ganewaat na àdduna, safara sa fay na, ndox ma ngiis na, boo séeri ne daa mel ni ndox ma fay safara si ngiisal ndox mi, ka anna bin naari, daa mel ni nekk na ca safara sa maa bil maa la nekkoon ca ndox ma min balalin ci tooy tooy, xusnan ngir jàq alay ci moom, wabil maa i nekk ca ndox ma maa la nga xam ne bin naari moo nekkoon ca safara sa min darami ci tàkk-tàkk. wal jinnu jinne ya taxtifu ña ngay xaatu, wal anwaaru leer ya saatiatun way jolli lañ, wal xaqu dëgg yafharu ma ngay feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci ay baat. bi yonentu gane àdduna dégg nañ kàddu yiñ gisul jëmm yay wax, jinne yi di xaatu di yooxu di wax ci li xew ak kéemtaan yi feeñ, di wane ku màgg ku rëy fa yàlla ku feeñ ci kaw suuf tey. moo tax mu ne wal jinnu jinne ya taxtifu ñu ngay xaaju, wal anwaaru leer ya saatiatun way jolli lañ, ay melxati leer nañ ba waa Màkka di seen njëndi tabax yu mag ya woon Shaam, leer gu raw leeru bëccëg. loolu kéemtaan la yu feeñ ci gane àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. moo tax mu ne kon dëgg ngay feeñ min maanan ci maana ci ay leer, wa min kalimi ak ci ay baat yu ñuy dégg, kéemtaan yooyu yëpp di wane ne dëgg ngi feeñ. waaw lu tax waa jamono jooju yëpp maase wuñ bàyyi xel li xew bu baax a baax, xam jëmm ji feeñ ba bu wootee kenn du sikki sàkk, ñëpp dañu maasi gëm. mu ne amoo gumba nañ, wasamu toox nañ, gumba nañ, gisuñ lu leen di wommat teg leen ci yoonu dëgg, toox nañ dégguñu lu leen di wommat teg ci yoonu dëgg. moo tax fa i'laanul bashairi feeñulug mbégte ya lam tusma déggeefu ko, wa baariqatul inzaari aji melqatay xoppe ga lam tusemi séentoofu ko. dégguñu mbégte yeen doon feeñal ak a wax, gisuñu melqateeg leer ya doon leer di leen xopp ci folleeku seen diine xërëm ak neen giñ nekkoon. min baadi ma axbara gannaaw ba xabaare al aqwaama nit ña kaahinuhum seen gisaanekat ba, lu mu leen xabaar bi anna diinuhum ne seen diine al muwajja bay aji jeng lam yaqumi du sax, lam yaqum du sax. leer googu doon feeñ bokk na ca, wala daañ ci ñëw léegi, ay biddiw yi fàq ci asamaan di xuy leer nañ ngir ay mbir. waaye wax naa la léegi ñoom bu saa buñ jaaxlewaan rek dañuy dellu ca gisaanekat ya. moo tax ci téere yi dañuy nett lu bare bari ci gisaanekat ya ak seenu kéemtaan ak yéen daan wax ak yéen daan def, yenn yi wér na yenn ya wérul. waaye ñoom it maanaam fii beneen xew-xew lay nettali. ñoo xam ne biñ gisee biddiw yi fàq ci asamaan jaaxal leen mel nu mësta mel,
dañoo dem ci gisaane kat mu xamal leen na seen diine yi neen yi mooy waaj a folliku yàlla daa yónni ku màgg koo xam ne mooy folli jaamu xërëm moo waral xew-xew yi ngeen di gis. ñu laaj ko waaw naka la ñuy def mu ne leen ara li qawmi ma ara li nafsi an yatba'u xayra nabiyil insi burhanuhu mislu shu'a'i shamsi yub'asu fi makkata daaril xamsi bi muhkami tanzili duna labsi. moom lay wax ne min ba'di ma axbara gannaaw ba xabaaree al aqwaama nit ña ku leen xabaar kaahinuhum seen gisaanekat ba lum leen xabaar bi anna diinahumul muwajja ne seen diina ji ñu jéngal lam yaqum du sax day folliku wa ba'da ma aayanu ak gannaaw ba ñu jàkkaarloo fil ufuqi ca gox ya min shuhubin ay jum munqaddat ñuy daanu wafqa ma dëppoog la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf si min sanami ci xërëm jàkkaarloo nañu ak ay bidiw yuy tàkk di lakk ay xërëm ci suuf gis nañ jinne ak seytaane yi daan déglu xabaari asamaan ay bidiw di faq di leen dàq di leen lakk. alquran wax na wa laqad zayyana samaa ad-dunya bi masaabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin dañuy jam seytaane yi loolu bokk na ci kéemtaan yi feeñ. am na ñuy wax ca gane àdduna yonent bi am ñu ne déet ca ba ko yàlla yónni alquran nettali ko ca suuratul jinn wa inna kunna naqudu minha maqaacida lis-sam'i faman yastami' laana yajid lahu shihaban rasada moom lay wax ne gannaaw bañ jàkkarloo ci gox yi asamaan yi min shuhubin ay jum munqaddat yuy daanu jumu safara ay bant yoo boole takk taal cat la di tàkk nga téye ca beneen cat ba tàkkul di lakk ay sébbu ak yu mel noonu baykat yi xam nañ ko baax munqaddatin wifqa ma fil ardi min sanami xatta gada baqayna an tariqil waxyi walis yoonu waxyu ba munhazimun aji notu min ash-shayaatini ci sheytaani yi yaqfu di xeeñtu isra munhazimi jeexite aji notu yonent bi leeral na ko sallallahu alayhi wa sallam jinne yi yàlla da leen mayoon kàttanug di yéeg ca asamaane di déglu xabaar lu malaaka yi wax ñu for ci baat buñ ñëwee di ko nettali njabarkat yi gisaanikat yi waaye dañ ci rax yokku ci benn buñ am rek muy lu dëggu danañ ci yokku juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy téeméer 99 yëpp di ay neen ca gane àdduna yonent bi wala ca yónni yonent bi la loola jeex moo tax gisaanekat yeeg njabarkat yi pettaawkat yi tappalekat yi li ñuy wax yépp ay neen la jamono ju nekk yàlla di leen weer rawat na bu ay élection di am ak ay football ak yu ne mel ñuy jéem a gëmloo nit ñi dañoo xam lu nëbbu di wax la ca kanam lu amul benn njëriñ amul bopp amul genn yàlla di leen weer di wuñ ñi seen awra ñëpp xam ne ñii ci ay nar lañ nekk ba da nga yaakaar ne xanaa nit ñi yeewu nañ xanaa nit ñi ñor nañ kenn dootu leen nax ci yi waaye buñ fa jógee rek mel ni dara xewul delluwaat di naxay nax yu bees tàq ba la neen xewaat yàlla weeraat leen rek loolu mooy dëggal ne rawat na Sénégal gi dafa bëri lool ñoo xam ne ku leen nax rek lañ bëgg loolu rek moo leen neex ku leen nax xataa gada baqayna an tariqil waxyi munhazimun aji notu min ash-shayatin yaqfu di xeyntu isra munhazimi ka annahum daa mel ni ñoom haraban ci daw abtaalu abrahat ñooy jàmbaari abraha gis nga boo seeri ni muy jàngalee mi ngi junj ay xisse yu rëy yu siiw yu xewoon ca gane àdduna ak yonent bi bokk na ca abraha ma jógoon ne day toji kaaba ga gannaaw ba mu tabaxee lu mu tuddee kaabaam ca yaman defar ko ba mu rafet mel na mu ko bëggee benn arab ñëw fa mu dalal ko terale ko fanaanal ko fa ngir jàppoon na ne arab yi danañ ko noonu danañ ko mere ci lii tey nag am na arab bu ñëw di ko ndokkeel kooku it ndeke bokk na ci ñu ko gën a mere moo tax ba mu fa fanaane ba guddi ko sori mu dem fa woon ak jël sobe sa taqal ko yàqal fépp daal di daw ñibbi ci guddi gi bañ xëyee mu yéex a ubbi abraha di wax ne taaru tabax bee ko te nelaw ba mu guddee nelaw moo tax mu biddanti
waaye bañ demee ba jaadutul ñu dajji bunte ya ndeke loola la def mu ne na muy fayoo nag moom faw day toji kaaba ga waajal xare bu kenn mës si gis war ay ñay te booba màkk amuñ doole juñ xeex ak moom yàlla xalak ko wax ñu ko ci alquran alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin maakul sadaqa allahu alazim nee na jinni yi daw ba mel ni jàmbaari abraha yooya ba leen yàlla booleeg picc yi ñu sànni leen dojee nañ doon dawee ka annahum daa mel ni ñoom haraban ci daw abtaalu abrahat ñooy jàmbaari abraha aw askarun wala dañoo mel ni xare boo xam ne rumi sànneef na ko bil xasa ci doj min raaxatayhi tukkee ci ñaari tenq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amoon na ca xaswatu uxud te du moom dong ba yéeféer ya jekkoo jullit ña sonal leen yonent tibb ay doj sànni leen loola faagaagal leen ñu daw doj yoo xam ne ba mu ko tibbee ña ngay sàbbaal ci biir loxoom moo tax mu ne aw askarun wala xare rumi bopp sànneef na ko bil xasaati doj min raaxatayhi tukkee ci ñaari tenq yonent bi nabzan ak sànni bihi ci moom ba'da tasbihin gannaaw sàbbaal bi batnihima seen biir ñoom ñaar nabdal musabbixi kem sànneeg aji sàbbaal ja yonent yàlla yunusa min ixshaa'i multaqimi tukkee ca baljati aji wanna ja faltaqamahu lxuut yunus moom la jën wa wan noon ni ko alquran netle mu sàbbal yàlla ci biiru jën wa ne an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin yàlla xet li ko génnee ko ci lëndëm ya yónni waat ko ci dëkk bu am lu ma téeméeri junne nit ak lu ko ëpp ba mu demee woote ñëpp gëm moo tax mu ne na yunus doon sàbbaale ci biir jën wala doj yi doon sàbbaale ci tenko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nabdan bihi ba'da tasbihin bi batnihima nabdal musabbixi min axshaa'i multaqimi loolu mooy suñu bindu tey mawlaaya salli wa sallim daa'iman abadan ala xabibika xayril xalqi kullihimi